salaamaaleykum YouTube tey nag ñu indi leen mbir mu am solo mbir mu am njëriñ ci wàllum ubbeeku képp koo xam ne bëgg nga wër sa gane la xéewal di la dikkal boor bu ne nit ñi di la jublu di la jox seen alal ba noppi ànd ko wóolte goo xam ne dinañ mujj gi yéem ba noppi sopp la teg ci ba noppi yéene la ndax loolu daf ci am solo am ci njëriñ nit ñi dañ daa war yéene sopp la ndax loolu mooy li am solo mooy li am njëriñ képp koo xam ne bëgg nga suñu borom jox la daraja yooyu nit ñi di la jox seen alal ba noppi boolee ko góolu la ba noppi boolee ko nga dal seenum xel moo xam boutique nga yor moo xam da ngay jaay ca marché ba moo xam lépp loo xam ne yaa ngi koy jëflanteeg nit ñi bëgg suñu borom di la ci jox ndam sangat gu yomb laa la indi sangat goo xam ne jarul di bindle xëccil amu ci dangay boole sunguf yi nga sant rek jëfandikoo ko say mbir di dox moom boo taqeeg boo taqut set noom setul saa su nekk nga ko mën a sangoo waaw jigéen ju set mën na koo sangoo góor gu set waaye ñëpp a ko mën a sangoo waaw mu doon sangat gu yomb sangat gu am solo sangat gu am njëriñ ndax nit ñi li leen di téye léegi day doon ñàkk a set wala ñàkk a topp lu suñu borom digle muy leen di ub waaye nag li ñu leen indil nii ajuwul yooyu yëpp moom képp koo xam ne jëfandikoo na ko rek suñu borom dana ko daajal jaaj ay xéewal yoo xam ne dana ko bett jamono ju ne ci dundam gi ba noppi dana doon ay mbir yu am solo mbir yu am njëriñ lay jànkonteeg di ci amee ay ndam yoo xam ne daf koy yéem ndax tey liñ leen indi dafa am solo am njëriñ kon nag ñu àgg ci jàngale mi. salaamaaleykum YouTube ginnaaw buñ leen nuyoo sant leen siyaar leen di leen ñaanal di sàkku ci yéen it ñaan di leen wax ni bés bu nekk saa su nekk lépp loo xam ne suñu maam yi banañ ko fi incha allahu rabbi waa xam-xam danañ ko génne ngeen jël ko jariñoo seeni mbir di dox ngeen di sant yàlla foo leen toll bépp njàqare tiis bàyyi leen ko suñu loxo incha allah daañ ci def suñu kéemtalaay kàttan ba yàlla defal leen ci ndam ak ay xéewal yu jéggi dayoo ginnaaw bu loolu weesoo di wax ñi nga xam ne suñu borom daa dogal ñu bees ci seen bi ñu ngi leen di wax boo leen bëggee bokk ci njàngale xam-xam mën naa nekk abonné leen like vidéo bi partager ko ndax am na ci solo am na ci njariñ de leen partager vidéo yi ndax dina dimbali seen bi bu baax te it da ngeen ci dimbali ku da nga dimbali ka ngay partage te àdduna ndimbala ko lal kon di leen partager dana gën a barkeel xam-xam bi ngay jël te da nga ci amaale ak ñaan di leen wax ni bés bu nekk saa su nekk rek noonu lañ koy defee tey nag ñu indi leen mbir mu am solo mbir mu am njariñ ci wàllu ubbeeku képp koo xam ne bëgg nga xéewal gane si la moo xam ab place sa yore moo xam ab entreprise moo xam day liggéey ak mbooloo moo xam fa muy liggéeyee la moo xam fi muy liggéey daa bëri mbooloo moo xam lépp loo xam ne yaa ngi koy def wala yaa ngi ci yëngatu ay nit di la ci fekk si wala yow nga koy yëngatoog ay nit jëfandikoo secret bi te teewlu ko bu baax ndax am na njariñ am na solo tey ñu indi leen si wàllu ubbeeku kase waaw ubbeeku goo xam ni macha allah ubbeeku gu màgg la sax waaw teewlu rekk ci am njariñ am ci solo waaw jarul di daw ndax lañ lay indil nii danga koy jëfandikoo seen mbir di dox du aju ngay laajte ndax ubbeeku boo ko amee mooy waral tey ngi lijjanti dara mu sotti mooy waral ngay jëflante nit ñu lay jox mooy waral tey nga nekk si bërëb di liggéey la ngay liggéey di ci gis njariñ mooy waral li ngay liggéey nga ci am loo cay denc am na ñoo xam ne bañ dalee liggéey ëpp na fukki at compte bu xaw a am dara sax amuñ ko loolu xeetu tëju la yaa ngi lekk yaa ngi naan lekk ak naan dalaa tax a xëy xanaa kay lu mu bon nga am loo denc misaal ko ci corona bi bu mu duggee ñu bëri seeni mbir dafa yàqu ñu bëri jàmbat rek la ñuy xëyee parce que dencuñu woon dañ doon liggéey rek njëgu dépasse moo la taxoon a xëy ba nga amatoo loolu daf laa war a jàngal àdduna waaw moo tax ubbeeku am ko baax looloo tax ubbeeku am ko baax di ko ñaanal ñëpp nag di ñaan yàlla barkeel ba lépp loo leen di jëfandikoo rek suñu borom def ci xéwal waaw ñëpp ubbeeku lool laal bu mën a fay da ngay gis koo xam ne da cay bëgg sax def ñaan lu si boppam waaye la mu fayee amu ko ndeysaan moo tax vidéo yi am njëriñ di ko jël di ko jëfandikoo seetaan bi kese amatul njëriñ di leen jël vidéo yi di ko jëfandikoo man loolu laay bëgg waaw te di ko partager nag ñëpp di ci jël di jariñu waaw
tey moo tax ñu indi leen mbir mi mu doon mbir mu rëy nag waaw mbir mu rëy moo xam ne damaa bëgg ngeen teewlu ko ndax daf ci am solo daf ci am njariñ di teewlu mbir yi di ko jël étape par étape di ko jëfandikoo nan na ko waxee mooy li ci ëpp solo mooy li ci ëpp njariñ kon ci wàllu ubbeeku lañ leen indi kon da ngay wut yii ñu fi indi waaw kii ngay gis sungufu neew la moo xam reen ñun nag dañoo jël reen bi rek dëbb ko sunguf boo amee xas mi baax na boo amee xob yi baax na dégg nga ñun nag reen bi rek lañ jël dëbb ko sunguf mooy sungufu neew dégg nga moom ngay wut kon dangay wut sungufu neew moo xam boo demee ñiy jaay garab mboo ne leen sungufu neew mën nañ laa jaay bi ñu dëbb ba mokk mooy bi ñu sàjj ba noppi mooy bi ñu wal dégg nga bu ca noppee nga wut sungufu déem mooy siddéem waaw boo déggee déem mooy siddéem am ñu may woo di ma laaj déem mooy lan déem mooy siddéem bi jaay ñan yeeg faalee ni bëgg lool mooy déem dama ko mënumaa def vidéo te tooñu ma leen mënuma ko mënut waaw bëgg naa ko loolu waaye mënuma ko maa ngi jéggalu bu baax faaleen yeeg jaañeen dama leen a mënut a ñàkk a tooñ ak méngeen yeeg jegeen yi waaw kalm daanaka dangay jëkk saay la kobas ko te doo ko taj waaw ndeysaan dañoo baax lool boo ca noppee nga wut sungufu alom kon ñetti sunguf yi ngay wut dangay wut alom sungufu alom wut sungufu déem wut sungufu new sungufu new sungufu déem sungufu alom sungufu alom sungufu déem sungufu new waaw yooyu ngay wut boo ca noppee nga wut suuf si ngay gis lii suuf la waaw moom ngay wut boo xamee suufu marché baax na dara gënu ko ci suuf boo ko ci amee baax na boo ko amul nga wut suufu sale ba yoon ba jëm ca dëkk ba fa nga dëkkee ndax tey ji boo naan nit ki yoon ya jublu sa dëkk ba ndax mag ñi noonu lañ ko daan jëfandikoo dañuy jël ñetti yoon yu jublu si dëkk ba jël sa suuf si wala ñeenti yoon jël suuf si waaye léegi loolu day jafe da nga naan nit ki sale ba yoon bi jëm ba sa kër rek nga tibb ci suuf soosu bu amul yooyu mu dem ba marché ba mu tibb ko bu ko amul mu wut suufu bitig boo amul suufu bitig nag mu doon di wut suufu jàkk dégg nga fa barab boo xam ni nit ñi dañ fay daje di fa sàkku jàkk dañ fay sàkku bitig dañ fay sàkku marché dañ fay sàkku dëkk ku koy jublu danga fay sàkku suuf soosu bu mu si am baax na mu jël mu teg mu wut xorom bu mu am baax na bu mokk bi baax na wax naa ko waxati ko bu mokk bi baax na bu ñu dëpp baax na bu sa xorom boo am rek na doonu xorom dégg nga moom ngay wut boo ca noppee nga wut sa ndabu sangat nga jël sa suuf sa jógee sa dëkk ba wala suufu marché wala suufu boutique wala suuf sa nga sa am rek bu la neexee nga wut nag suuf yooyu yëpp boolee ko benn la dégg nga boo ca noppee nga jël sa sungufu new gi nga def boo ca noppee nga jël sa sungufu déem nga def boo ca noppee nga jël sa sungufu alom nga def dégg nga ba pare nga jël ndox nga def nga ndox mi nag bu la neexee comme tey bu ma neexoon ma dolli waat si ndox tey fii dama bañ ndox mi di bari rek waaye tey bu ma neexoon ma dolli waat ci ba mu fees wala nga jël ndox mu bari nga def dégg nga moo xam ndox moo mënti def kii ngay jël di ko sangoo yaa ngi koy sangoo ñaata fan 14 jours nga koy sangoo danga koy sangu heure bu ndox mi wàññeeku nga dolli waat ndox wala nga xooj ko ci benn place di tànk lu tolloo kopp di ko dolleeg ndox di ko sangu incha allahu rabbi da nga gis ubbeeku gu la yéem lool xorom si nag ngay def heure booy sangu rek nga dolli waat xorom bu sunguf si demee ba commencé sàlli nga dolli waat sunguf waaw moo xam na noo mënti woon tëjoo wala noo mënti woon bëgg sabab loo ubbeeku location wala njett wala lu mënti doon suñu borom dana la ci dafa xéwal dafa la ci ubbeeku gu la yéem goo xam ne danga naan lii fooguma ko woon nit ñi dana jóge boor bu ne di la jox seen xéwal waaw tey ñu indi loon mbir mu am solo mbir mu am njëriñ di leen wax ba beneen yoon ci yeneen vidéo yu am njëriñ yu am solo di leen wax jërëjëf incha allah beneen yoon jërëjëf mucc ak mos